ko kenn mënu ko wax faw ma bàyyi fi aw des booy lijjanti ñi ñee ngay lëjal lijjanti lëjal ak ñax nit ñi la ñuy dundee mën nga dem fii ah. D'accord. Ok, allez, ciao. Salaamaaleykum. Mariam. Bint. Ça va. Ça va. Affaire naa sax. Si sax na kay. Dama ragal. Merci beaucoup, Ketia. Yàlla ba baax. Salaamaaleykum. Kan moo mujjee ci rang bi? Maa toog ci. Salaamaaleykum. Na ngeen def. waa jàmm daal ngeen. waa jàmm rek. waaw góor gi. foofu rawale rek fi toogoon dafa sang mi ngi. man troisième âge la. mais ba ci la. ba ci la dama dul lan. ana lu mu fi teg sax moom. li mu mën a ne place am man ku nekk ca nga dinaa ñëw bi di ko téye place. non man góor gi wax dëgg yàlla man xulóo de. man mii xulóo ma de. waaye góor gi xale bi li la wax dëgg la man fajar laa fi ñëw xëdd sax defuma ko. nga ñëw rek jël raam bi toog. bu fekkee ni ne Sénégal dañ lay rek. man de loolu sama yoon ñëw bu dee loolu bu ñëwee nga jox ko sa place. man damaa waxul ak yow. dama woo boo leen doon nag ñëw di maye dara fii. boo ko ñun ñëpp a woor ñun ñëpp a woor ah ñun ñëpp a woor. mais yéen a qu'est-ce qu'il y a ah. lépp moom la. Qu'est-ce qu'il y a? Oui, pompe ñaaka piccolo ba oui. Utafi pompe ñaaka piccolo ba ñaaka kapolo ba ñaaka. Vous l'arrêtez pas, qu'est-ce qui se passe? Là, mais qu'est-ce qu'il y a? C'est pas moi. Non, mais pas là. Qu'est-ce qui se passe? Lan la. mais paa bi moo toog ci rang jàmbur ma wax ko muy xulóo. waaw d'accord mais da ngeen xam tamit fi hôpital la. xanaa xamoo ni góor ci troisième âge la. da ngeen koy may en plus ngeen nekk fi seen wax ji bari. y a des patients yoo xamante ni ñu ci biir. ah xamu leen seen douleur fan la toll ngeen toog fii di wax comme marché ngeen nekk comme ça. am yoo xam te waroo leen ko def. waaye maa fi man troisième âge la. d'accord maman. ci fajar laa fi ñëw bër bi. d'accord xëdd sax defuma ko. d'accord su duggee ba pare nga ñëw. ngeen baal ma nag. papa mën nga ñëw. wala nga doon sixième sax suñu yoon ñëw ci. waaw mën nga affaire parti yi ngi war a bàyyi. Ci tu car ay croy. Oui, won bu ñaaka piccolo ko lu taafu. lii rek la ñuy def. Ko faante rek. sama doxal li jox rek dama la jàmm. toogal. après yow cinéma nga de toogal. waaw nag docteur dem docteur dem. yàlla yàgg taxawaayam. mi ngi ci suuf. ah. moom la ko ci suuf. laay taxawaayam Pikine de rafet na lool. bii laa lay jox. sama doom nu muy def. waaw boo ma jox rek baax na. dina sax. maa ma sama gën man de naa ni doo ma gënal Pikine man daal yaram mu ne. moom teel naa sax dana xew guddi. voilà. mettiwul. ok waaw léegi nag moo ko bëggee remplir lu may def. te li ngeen jël ci man dara bëri na di. li xam nga fu ma koy remplir rek. léegi rek. jaay waay mën nga def nii. day comme ça. voilà c'est bon. ngeen jël ci man ci bëri na waa léegi naa am ci lu ko remplir. waaw da ngay dem ci deuxième bloc bi. ah fii laa jël. waaw kay jërëjëf. allez au revoir. muy ma docteur dem. d'accord inchallah. ñu ko baax. bonne journée. merci donc ñëw naa de. Nan def? maa ngi rek. Li ba sa pour. ah saf na moom. Mais deret dafa baax. Surtout wéru koor gi am na ñoo xam ne ñu tëdd si loolu hôpital yi mais deret moo leen manqué pour ñu jóg. Tur bi? ah Nguri Ngom. Nguri Ngom. waaw Nguri Ngom. Dëgg la da ngaa baax rek. Sénégal moom ñëpp doon def ñëw balaa jëpp nañu jóg. tey wax nga dëgg lool. Dama jox sa petit déjeuner. ah waay jërëjëf jërëjëf. maa moom lii. waaye ah jërëjëf. man li maa ko def ci ndogu bi. ah maa moom junni bii. waaye teel na cee teg beneen. waaye papa def na yeneen
ah di bàyyi xaalis bi bëri xam nga li fi ne. weeru koor gi moom ñu bëri ñu soxla doog a xam nga bokk man ngeen ci des bu doon ko ne sax man ngeen la jox waaye man troisième as laa jox ma beneen bi. ah génn ci tool yi ma benn xaalis bi bëri na yow. waaw beneen dafa beneen yoon. kañ ngeen di maye waat. nga def nii kay ma xool du yàgg dara. bu ngeen di maye waat nga woo. waaw d'accord. junni bii rek àll si. d'accord. dégg nga. d'accord. waaw kay jërëjëf. d'accord. jërëjëf waay. waaw kay doom baax na jërëjëf waay. waaw kay jërëjëf waay. di ngeen fi noor di ngeen fi nawet de. yéen de di ngeen fi yàgg. te nga xuloo rek ngeen fi nekk. yow góor bi may jàpp mooy demal sa yoon. Allah baax na. damay bàyyi. maa ngi seet. lii ay loolu rek la am nii nijaay waa nijaay lan la nijaay li ngay def nii lan moo ko fi jar ah nijaay waxal ak man lan moo fi jar lii laqal ci rek. lakkar ci ba rey sa bopp laqal ci rek. laqal ci rek. action. waaw ñëpp baal ma. man de mas yàlla dogaloon. am na xaaj bu mu jëm moom. aawo aawo da koy jaxase da nga naan ñaareel aawo aawo ñaareel aawo moteur action waaye nag yaay sama kër si de xale ñibbi yéen